يا ربنا بسر عين الذات ونور ما لها من الصفات عين الوجود أصل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi seetaan ci seen émission soppe Seydina Mouhamed alayhi salaatu wa salaam te ngeen ànd nag ak seen télévision bi ngeen taamu Chabiba TV tey nag ma am mbégte di dalal koo xam ne kii ñëpp ko ràññee waaye des na nag ñu bari xamaguñ ko moo tax ma bëgg ñu xam ko kooku mooy kan Cheikh Mar dama koy bàyyi mu nuyoo ñu ñëw nag ci waxtaan bi ngeen gën a xam kan mooy Cheikh Mar bismillahi rahmaani rahim. Cheikh يا من له قال خير الخلق إجلالا أنفق ولا تخشى من ذي العرش إخلالا. يا من له قال خير الخلق إجلالا أنفق ولا تخشى من ذي العرش إخلالا. يا من له خير الخلق إجلالا أنفق ولا تخشى من ذي العرش إقلالا. يا من له قال خير الخلق إجلالا أنفق ولا تخشى من ذي العرش إقلالا. وقيل في الغيب هذاك العطاء لنا فمن أهم سكفر هذا البحر إسجالا. يا من له خلق خير الخلق إجلالا أنفق ولا تخشى من ذي العرش إقلالا. لم يبقى تاب هذا من ولا أحد يشكر وأنا بعد ما أرسلت إزالا. يا من له خلق خير الخلق إجلالا أنفق ولا تخشى من ذي العرش إقلالا. لم يبقى تاب لا ذاب ولا أحد يشكر وأنا بعد ما أرسلت إزالا. يا من له خلق خير الخلق إجلالا أنفق ولا تخشى من ذي العرش إخلالا. ni nga duggee neex na macha allah waaye dafa am lu tax sax mu invité la tey ndax comme ni ma ko waxee woon ñu bëri dañu lay dégg ñen la ñuy xam nañu la waaye xam gi dafa des tey su ma bëggoon na laaj Cheikh Mar mooy kan ana loo may tontu. ñu ngi nuyu Sénégal gépp macha allahu taala képp kuy seetaan télévision bii di Chabiba TV ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di ñaan nag télé bi yàlla na kawe di télé yëpp kawe. incha allah ni Seydina Mouhamed télé kawe ci télé yëpp yàlla na télé bi kawe ci télé yëpp ni ko borom Burdu waxee woon faaqa nabiyyiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami di sallallahu alayhi wa sallam moo kawe ñëpp képp ku yàlla bind ñu ngi ñaan nag daraji Seydina Mouhamed yàlla na télé bi kawe noonu incha allahu taala di la nuyu bu baax sëñ Babacar di suñu soppi di suñu bàyyi yàgg laa bëgge wax dëgg yàlla sa liggéey rafet na yàlla na yàlla dolli sa sutura dolli sa barke nuyu leen ñëpp di nuyu suñu sëriñ di suñu mag suñu lépp Cheikh Abdoul Fattah Sall bu sëriñ Abbas ñun dañuy wax ni daanaka moom muy suñu lépp waaw ndax moo ñu jàppale ci yëpp ku ñu mën a dégg ci waar wi ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ci ëpp moom moo ñu ci jàppale kon kooku fu ñu mën a toog dañ koy ñaanal yàlla yàlla guddal fanam yokk wéram yokk teraangam di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ma laajee nag loolu dinaa ci sawar ndax yàlla moo bind ñëpp man ba ma yàlla bindee xiir ma ci tagg Seydina Muhammad yàlla dogal na doon ma ko fenn sunu famille kenn mus cee tagg yonent bi waaye cër la rek wa kullu ma qaddarahu alqadiru
narda bihi fa innahu jadir loolu la benn nit yàlla wax lépp lu yàlla dogal boo bëggee nopp lu dañ cee kontaan kon yàlla moo dogal suñu jëmm yi ñu tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon boo laajtee Cheikh Mar dañ lay tontu benn jaamu yàlla rek bu doyee di nag yàlla bind ñëpp ñoo ci gën a suufe ndax loolu la yonent bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko mës a laaj ñu ne ko tuur yëpp ban moo la ci dàqal mu ne baatu abdu mooy jaamu yàlla te loolu la ko yàlla tuddee nag baatu abdu asra bi abdihi mu ne baatu abdu moom a gën a neex ndax boo demee ci alquran karim yàlla buy lim ñi yor jikko yu baax yi te bu ñu ñëwee yawmal qiyaamati man yàlla dinaa leen dugal aljanna yàlla moom koy lim xam nga lu mu tàmbalee wa ibadu rahman alladina yamshuuna alal ardi hawnan baatu ibaadu boobu rek ci abdu la jógi kon ñun ay jaamu yàlla lan yu xeebu suñu jëmmuy yeeg ñu jox ko yonent bi ak Seydi Ahmad Tijaani yonent bi moom moom jëmmuy ñun ku ñu xam rek xam nañu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg Cheikh Seydi Ahmad Tijaani kon buñ lay tontu ci loolu rek ci lu gàtt dañ lay tontu waaye foo am nga ay jaar-jaar foo jànge alxuraanul karim ndax lii nga xam ni am na foo ko jànge da moo tax ma bëgg a laaj jaar-jaar yooyu fan la waaw macha allah ni nga rafetlu question bi arab yi dañuy faral di wax ne shukrul wasaa'iti waajibun nit fa mu jaar bul ko fàtte fa nga jaar ba nga am li nga am bul ko mës a fàtte yàlla ngi dogal ñun ñu ngi juddoo Thiès wax naa la ko sànq yàlla def ci jummi ñun ñetti seex la mu suñu bàyyi jël nu may ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu doon xale yu ndaw la ñu yóbbu ci Alaaji Abdu mu ñaanal nu nit ñi incha allah dinañ dooni dara kon ñun suñu tagg yonent bi ñaanu Alaaji Abdu la wax naa ko feneen fu dul fii waaw yàlla dogal Thiès lañ jàngee alxuraanu karim benn nitu yàlla bu mag mu ngi tudd Ceerno Jibril woon fa lañ njëkk jànge alxuraan ak yeneen daar yu bari yu ñu jaar fi ñu mujj nag di suñu sëriñu tarbiya suñu sëriñu xaqiqa di Cheikh Mouhamadul Amin Gueye dëkk Thiès ca Sampaate di nitu yàlla bu mag di ko yaru li ci bari moo ko mottali ci ñun tagg bi ñuy tagg yonent bi sax ca daara ja lañ ko tàmbalee boobu ba ngay gën tuut tànk bi commencé woon di woy wallahi alazim ban way yaa ngi fàttali ko way ba nga njëkk a way sax ba ngay xale nga yëkkati way bi ma njëkk a way maa ngi ko déggee ci rajo boobu rahmatullahi alayhi alxaaji Mbay Donde moo ko doon way ni ma ko wayee woon lil aashiqiina lawaa'ijun lam yashfiha illa salaatu ala nabiyyi Muhammadin lil aashiqiina lawaa'ijun lam yashfiha illa salaatu ala nabiyyi Muhammadin للعاشقين لويج لم يشفها إلا صلاة على النبي محمد. boobu da nga doon wéyantu rek. te boobu. yàlla boobu taxawoo sax ci bâche. wallaahi alazim boobu xale yu ndaw lan. waaye léegi damaa dégg. léegi bu ñu nee Cheikh Mar dañ naan Cheikh Mar Abbas. te loolu fu mu jógee. waaw. benn nit yàlla bu mag sëñ Babacar Si yal na yàlla dolli leeram nee na nit bu juddoo dund ci àdduna ba xëy faatu te amul lu yokk ci turam kooku dese naa nekk góor sëñ Babacar a ko wax ku ne xam na ni sëriñ Babacar Si la aj maay ko jur ba ñuy tuf li ci noppam dañuy wax ni Babacar Si waaye lu ne dégg na ko Cheikhul Khalifa borom bone kaare bi lu ne takkal nañ ko loolu ci dundam la yàlla dogal nag ñun daan nañ dem fu ne ku ñu miin ñu kër seen aj Maalik ay xasidaam lañ doon jàng fu ba xatal aan waaye yàlla dogal ku nekk ak sa cër dama daan ñaan ni yàlla na ma Cheikh na Tijaani tëbbal boppam sëñ Abbas dafa wax ci biir bindam yu middu bi ruuxi fa yumli min al ilmi al masuni bila kitaabi man dem naa ba li may waxati nekkul sama jëmm Cheikh moo may dicté muy bind mooy téléchargé sama ruux di yëg xol bi di yëg
lan bi di ko génne. ndax gis naa fa ci lan bi suñu maam ju baax jooju. ku ne xam ne ni mu dégg woon arab. wallahi sëñ Abbas. ndax fu ne dem na fa. ci dëkku arab yi te fu mu dem ñu jiital ko. wallahi wallahi. waaye ma gis ne li nga xam ne noonu la bind ci arab noonu la ko woyee ci wolof. wallahi jafe. lu jafe waaw léegi tey boo ma doon indil waaye bi sëñ Abbas ci wolof ana doo may indi xam naa boobu dañ koy ànd ak yow rek. Sëriñ Abbas Sall nee na. nga am te say morom amul santal buur. te bokk ko mbokk yëbul def mbir ma nguur. te boo amul muñel amaana mooy sa yiw. ndox muñ mu gëm nga moo di muñ yàggit mu ñëw. baalal ko tooñ ci xol ku sedd. te baalu yow ka nga tooñ ku mel ni kii mooy kay falu. Sëriñ Abbas Sall ne bul gëdd mag. bul ko wax it fen nga. waxal neneen na gën a nooy sax juum nga. Sëriñ Abbas nee na bul gëdd mag bul ko wax it fen nga. waxal neneen na gën a nooy sax juum nga. lu tee nga wax ko seetaat ko ndem kuy weddi nga. gëwuma lii doy na lu ñaaw ci weddi nga. Sëriñ Abbas nee na bu kenn añaane kenn. jullit du añaan. li gën a yàq jëf ju baax moo di kañaan. santal te mun yaakaar ragal dug dëddu. gërëm nga kiir lu sopp yàlla tur sadu. bul wax ci kenn loo bëggul nu wax la ko. bul def ci kenn nit loo bëggul ñu def la ko. olofal baa ngi noonu. xanaa de lii moom. maanaam doy na ci yarin. wallahi la ndax ku dégg wax ji. mu dugg ci sa nopp. war ngaa mën a defaraat sa toogaay ndax wax ji. wallahi ndax yaakaar naa ne wax ji rek. andi na lépp. wallahi fa subarakallah waaye dama dégg it. ñu naan maanaam Cheikh dafa international Cheikh daal. dafa toogee waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. suñu borom bi sàmm dolli la ak sàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. wéral baat bi. amiin yaa rabbal aalamiin. gën cee def ay xéwal. amiin amiin yaakaar naa ne sax ba nga dalee woy ba nëgg ni. xëj na mas ngaa am lu la neex waaye mas ngaa am lu la naqari. looy fàttaloo ci ba nga dalee woy ba nëgg ni lan la war a ci gën a neex. waaw yàlla dogal na ni. waaw man Cheikh na Tiyaay nan ma tuddee. diirum la muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di woy Cheikh na Tijaani. ma day ñaan yal naa dem ba tim rawdam ziyaara ko. li ma gën a neex ci tagg Sidna Muhammad ji mooy loolu. dem gi ma dem ziyaara Cheikh na Tijaani. yàlla nañ ko dogal yàggul dara après gàmmu gi la rek. yàlla jaarale ko nag ci sang bu baax bi di Cheikh Abdoul Fattah Sall bu Sëriñ Abbas. keroog ca gàmmu ga mu kontaan loolu. xalifa bi tamit kontaan. Cheikh Mouhamadul Mansour moom it yàlla na fi yàgg. loolu te ànd ak wér. amiin yaa rabbal aalamiin. dégg loolu. ñu ngi jaar ci moom sax. al xalifa di siyaare waale xalifa diine yépp. wallaahi ci biir réew mi. wallaahi bàyyiwuñu kenn nag. wallaahi. waaw sëñ Mansour yàlla yàlla guddal. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla dogal. sëriñ bi ni ah bu yeboo nga waaj de. nga dem ziyaari sa turandoo. noonu muy am daal Fattah. wallaahi al-aziim Sall. tur bi rek wane na ko. te loolu rek. waaye damaa bëgg nag. fii dama ko koy waxee nag xam naa ne dina seetaan émission bi. ndeysaan na ca màkk nag topp nag. incha allah dina am de. dina am ndax xam ne yéenam ci ñun. yonent bi moo wax ne niyyatul mu'min ablahu min amalihi. ndeysaan. yéenay jullit moo gën a matale jëfam. dëgg la. te taalibe jege taalibe ak yor taalibe dafa metti. dëgg la. ñun xam nañ ci lu bari. dëgg la. yàlla xam na ko. te du changé mukk. dëgg la. nit ku baax la. borom jikko ju baax. xam naa ci lu bari. macha allahu taala. allahumma la adur. waaw ba ñu demee ba tiim raw Cheikh Tidiane. ñu ni ñaan nañ fa sax ñu ni yàlla ne desetuñ dara ci àdduna. wallahi ndax foo koy xaayatul munaa. ndax benn nit yàlla bu mag. di muqaddam ci tariqa bi. dañuy boo bëggee am noflaay àdduna ak àllaaxira jëlal avion wala nga jël oto wala nga jël terrain jublu dem fees. te wuy jët li naxwil xaal bi indrum taraaxatan mu ni boo fa yeggee nag wa xaatibuhu fa huwa saamiun lil muxaatibi boo demee ba toog ci rawdu ba na nga wax ak Cheikh na Tidiane ndax moom mi ngi lay déglu de ñu ne ko loo koy wax mu ne ko waqul yaa imaam alxaal bi tagg ko ne ko yow mi jiite monde bi yëpp mboolem wali yi Cheikh nag moo leen di duyal ndax moom moo ko wax nee na lu bàyyi ko ci yàlla ci Seydina Muhammad lay jaar bu jugee ci yonent bi ambiyaa yi yëpp ñoo koy taataan bu jugee ci ambiyaa yi Cheikh ne man rek moo ko attan keneen ku ko taataan sa gannaaw xotti ko Cheikh nee nag man maay séddale mbir yi waaw
loolu la sëñ Abbas waxu. kon day damay xam naa ne bu yeboo sax ñu naan dama koy ngéwlu waaye damaa bëgg. émission bu mel ni ñu dem ba ci réew mi def ko. wallaahi azim dana am ci barke si Ahmed Tidiane. nag waaw Al Fatah dégg ko. incha allah incha allahu rabbi. dana am de. incha allahu taala. léegi nag bu fekkente ne da nga ma doon war a tëjal sama émission loo may wax. waaw li may wax rek mooy Sénégal yàlla dooli fi jàmm. amiin. gis nga mag ñëpp a baax. mag ñi dañoo bokkoon fi ñu daan xool. moo tax yii amul woon seen jamono. Seydi Hadj Malick. maam Borom Touba. maam Limaamu Laay. ah. maam bu Ndiassane. nga dem ba Thiénaba. maam Amady Ndaak. ah nitu yàlla yëpp. maam Mayoro Sall wajur Seydi Abbas. ñoom dañoo bokkoon bëgg yàlla. bokk benn vision. ñun nag li ñu tardel mooy li ñuy xoolante. te koy xoolante bu yàggee nga jéppi sa morom. ndax nit loo seetlu ci moom gis ko. ñoom nag yàlla lañ moo leen ñoroon ak Sidna Muhammad ak tariqa bi macha allahu taala di wax Sénégal gépp ñu defaraat xol yi ànd nekk benn ñaan yàlla sotti fi jàmm balaa ngay bëgg jàmm da nga yéene nit ñi jàmm soo yéene nit ñi jàmm lu tax ñëpp am jàmm waaye yow moom di nga am jàmm li gën a la Sëñ Abbas wax rek bu kenn añaane kenn jullit du añaan li gën a yàq jëf ju baax moo di kañaan jaamul yàlla 100 ans nga iñaane benn nit yàlla ne ma mabbu ndax yàlla moo yor mbir yi wal ashyaau turran qabdatullahi rabbina yusharrifuha fi ma yashaau qaribu yàlla na yàlla doon di sutura doon di barke li jaay sidna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam loolu daal lañ doon tëjee suñu kàddu yu mujj. barkalla xam naa ne mooy suñu toogaay bu njëkk rek waaye xam naa yeneen a ngi ñëw ndax xam naa la yàgg nañoo def émission fa tabarakallahu nga sagal ma ci biir émission bi waaye dafa am loo xam ne nii dafa am suñu directeur programme moom xam naa ne yàgg na laa topp te ku la sopp la soppay Seydina Mouhamed mooy émission bi nga xam ne fas nañu yéene ñëw ci këru diine yëpp insha allahu nii nga xam ne lañ ko fi toogee nañ fexe ñoom ñëpp ñu toogee fi ndax kii nga xam ne moom suñu jiit di Abdoul Fatah fa tabarakallahu noonu rek la ko bëggee yàlla yàlla gën a guddal fanam télévision bi fa mu war a yegg yàlla dina ko fa yeggale sax incha allah ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la daraam du dellu gannaaw fa tabarakallahu di gërëmaat El Hadj Ndiouga Kara mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi di gërëm ñëpp yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan yal na suñu borom defal leen ci li ngeen ciy séntu di jaahi sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam seen xarit seen soppe Babacar moo ñëwoon ak yéen ñëw nag ak sama xarit Cheikh Mar tabarakallah macha allah balaa ñuy tëj rek man moom ku ma xam rek xam naa kër Sëñ Abbas moo waral Cheikh Mar Abbas bi ñëpp kër Sëñ Abbas lañ ma xamee Sëñ Abbas tëbbal ma boppam te fekkeewu ma dundam waaye lépp doomam ju baax ji Cheikh Abdoul Fatah bu ko defee rek ñu tëjee foofu rek doo ko tëj émission bi insha allahu taala te ma wolofal bu ma def ci moom ma barkeelu ci rek bismillah may jóg di way Sëñ Abbas mi yàlla fay may ko leer léppam ni rey na yàlla buur dolli ko may xelawlu leen ma way gu baax jëfam ci diina doy na mbaax bul di añaan te bul di naax sunna sa rasul bi moo ko raax Sëñ Abbas mi nga ma wax la ay mbiram lu yàlla bëgg moo di lam lépp lu fee ci ay mbiram yàlla ko def du ci bëggam Mayoro Sall mooy sa baay Mam Fatou Wade mooy sa yaay Mam Maodo Malick moo la jaay meññet mu ñor moo gën waxaay Sëñ Abbas wax na ci Cheikh lu kenn waxul def na ci Cheikh lu kenn deful am na ci Cheikh lu kenn amul yàlla ko may te moo di fal wax leen wax na ci Cheikh lu kenn waxul def na ci Cheikh lu kenn deful am na ci Cheikh lu kenn amul yàlla ko may te moo di fal Sëriñ Abbas dem na ba Makka dem ba Fees sirif ya jox la fay ijaaz ñu far ka def seeni ustaaz mayam yi wër Abdul Ijaaz Baay Abdul Fatah Cheikh Mara def way wi ci yow
na way wi jool li jëm ca kaw fii buudee ngi aw di ñaw man maa ngi ñaan muy law di law sëñ Abbas toog naa ba toog xool sama xel ma xam ni kii jëm na jëfal cofeel ku tar ci biiri xol moo tax ma jug di waaxu xel sëñ Abbas dem na ba Makka dem ba Fees sërif ya jox la fay ijaas sëñ Abbas ñu far ko def seeni ustaas mayam yow ak ardu ijaas def na ca taaba mbir yu foor def na ca xayra yëf yu wóor alhamdu jënt war na buur sëñ Abbas mooy sunu oor warda bi akbari ridwaanin yu'aadilu naaka qadran ani tijaani warda bi akbari ridwaanin yu'aadilu naaka qadran ani tijaani yàlla koy jaadam هناك خدرا عيني يا ربائب أفضل أيونا هناك خدرا عيني تجاني الله في رابهم يقلنا أمين يا رب العالمين يقلنا دلوم أمين نقول ملئي مستخين بدأ كجور جلف بسيم yéen a ko dégg dañuy doog a tàmbali rek nag suñu émission soppee Seydina Mohamed na ngeen ñu topp nag ci Chabiba sallallahu alayhi wa sallam ajjuma bu nekk 4 heures ba 5 heures incha allah mi ngi noonu déen daal na ngeen fexe ba abonné ci chaîne bii ndax mooy seen chaîne yéen ñi sopp Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam jërëjëf يا ربنا بسر عين الذات ونور ما لها من الصفات عين الوجود أصل